faut pas que ñu taxaw ci digg tali bi tamit. Il faut cabrer le ministère de l'Intérieur na feeñ. Voilà. Voilà, bonjour. Dans le cadre de la procédure d'exécution de l'ordonnance rendue par le tribunal d'instance hors classe de Dakar, notamment l'honorable juge Thion, nous étions venus cet après-midi signifier la décision au niveau du ministre de l'Intérieur. Comme vous le savez, dans les motifs de la décision, c'est le ministre de l'Intérieur, en tout cas, qui avait transmis, c'est le ministre de la Justice qui avait transmis au ministre de l'Intérieur la décision de radiation d'Ousmane Sonko des listes électorales. Et le ministre de l'Intérieur avait transmis cette décision, avait ordonné à la DAF de procéder à retrait d'Ousmane Sonko des listes électorales. Donc, puisque désormais, pour une deuxième fois, la justice a demandé, a ordonné la réintégration d'Ousmane Sonko sur les listes électorales, il revient logiquement au ministre de l'Intérieur, M. Sidiki Kaba, de faire exécuter la décision de justice par ses services compétents. En l'occurrence, la direction de l'automatisation du fichier, dirigée par le commissaire Fiacre Badiane, qui doit réintégrer immédiatement dans les listes électorales M. Ousmane Sonko. Et également le directeur général des élections, le commissaire Tanor Kendele Sidifal, qui doit également remettre les fiches de parrainage qui font partie des dossiers de candidature pour le candidat Ousmane Sonko. Hier, nous étions à la DGE, nous avons noté en tout cas ce qu'on appelle du banditisme administratif. Il n'y avait aucune élégance administrative ni républicaine. Et aujourd'hui, nous sommes venus voir le principal responsable, en tout cas celui qui est censé faire exécuter la décision de justice par ses services compétents, M. Sidiki Kaba. Également, nous n'avons pas pu accéder au ministère de l'Intérieur, donc aussi bien moi en tant que mandataire et député, l'avocat Maître Ciré Clédor Ly, et également l'huissier de justice qui devait signifier la décision au service du ministre de l'Intérieur. Donc il y a eu un déploiement policier impressionnant que vous avez tous pu constater et qui nous a empêché, interdit l'accès. Donc nous avons pris acte et nous déplorons en tout cas cette attitude que je dirais une attitude frileuse, une attitude qui manque d'élégance républicaine, de courtoisie administrative et de la part de M. Maître Sidiki Kaba, qui, il faut le rappeler, est un ancien défenseur et promoteur des droits de l'homme, puisqu'il a dirigé plusieurs organisations de droits de l'homme. Il est avocat, il a été président de la Fédération internationale des ligues de droits de l'homme. Donc nous pensons que normalement il devrait respecter les règles élémentaires, en tout cas des libertés fondamentales. Malheureusement ce n'est pas le cas et nous savons, cela démontre que c'est lui qui est l'auteur, en tout cas et le commanditaire de cet ostracisme, de cette habitude arbitraire envers le candidat Ousmane Sonko, parce qu'au niveau de ses services, aussi bien la DGE et la DAF qui refusent de s'exécuter et qui refusent d'exécuter l'ordonnance du président du tribunal d'instance hors classe. Donc, mais cela ne nous empêchera pas de continuer notre travail et de défendre les droits du candidat Ousmane Sonko. En tout cas, nous allons faire en sorte de prendre toutes les dispositions pour qu'il puisse déposer son dossier de candidature et sera candidat, Inch'Allah, à l'élection présidentielle du 25 février 2024, malgré ces manigances, malgré ces tentatives d'obstruction, de dilatoire, de cache-cache des autorités ministérielles et administratives qui ne veulent pas prendre leurs responsabilités et qui ne veulent pas se conformer à la légalité, qui ne respectent pas la justice, qui ne respectent pas les décisions de justice. Donc ce qui est déplorable, ce qui est de l'arbitraire et de la forfaiture. Voilà, donc en tant que mandataire, je suis Maître Ciré Clédor Ly
avocat ak huissier de justice bi dañuy ñëwoon tey ci ngoon au niveau du ministère de l'Intérieur pour jébbal décision ba nga xam ne moom le président tribunal d'instance hors classe de Dakar juge Ousmane Racine Thion jël ne ñu annuler radiation ba nga xam ne daf nañ ko Ousmane Sonko ci liste électorale yi joxe ndigal tamit ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi xam ngeen ni ku war a delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi ministère de l'Intérieur la mooy ministre de l'Intérieur parce que bu ñuy génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi ministre de la justice moo bind ministre de l'Intérieur joxe ndogal direction de l'automatisation des fichiers pour mu génnee Ousmane Sonko ci liste électorale bi teg ko ci jaay doole ak loo xam ne lu dul yoon parce que ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko contumace bi depuis bu ñu ko jàppee contumace ba naxasaay na yaakaar naa ni décision bu honorable juge Ousmane Racine Thion jël leer na naññ balaa moom saaba si fay décision bu mu jëloon leer na naññ Sénat tamit commission électorale nationale autonome joxe woon na injonction pour ñu appliquer décision yooyu mais malgré tout dañoo gis ni direction de l'automatisation des fichiers nga xam ne commissaire Fiacre Badiane moo ko jiite dañoo bañ delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi direction générale des élections nga xam ne commissaire Tanor Thiendella Seydi Fall moo ko jiite dañoo bañ delloo jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am te teguñu ko ci dara lu dul jalgati yoon ak jaay doole. léegi nag ñu ñëw ci ndeyu mbill bi mooy nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur nga xam ne mooy seen kilifa te yaakaar nañu moom moo leen di jox ndigal moo leen di may fit pour que ñuy jalgati yoon bi. tey ñu ñëwoon ko jébbal ko décision mi laaj ko mu jël ay responsabilités parce que jàpp nañ su fekkee ni malgré que léegi politicien la mais dañoo jàpp ni avocat la quand même xam na luy yoon également nekk na fi jiite na fi ay kuréel yu mag ci àddina bi yoo xam ne mu ngi jëm ci droit de l'homme ak yelleef doomu aadama donc su doon lool rek war na respecter ak yelleefu kuy Ousmane Sonko donc tey ñu ñëw nag ministère de l'Intérieur mais malheureusement comme nu mu demee démb DGE ak tey suba CDC caisse de dépôt et consignation bàyyi ñu dugg dañu fekk dispositif policier ñu préparé xaar ñu ñëw ba ci bunt bi bëgg a accéder ñu ne ñoom de instruction yu ñu leen jox en tant que policier mooy ñu téye ñu ci bunt bi donc ñu nag maître Ciré Clédor Ly jël nañu acte te wax ni tamit lu ñu waroon daf nañ ko huissier bi tamit liggéeyam bu mu war a daf na ko léegi lu ci des nañu topp affaire yi ba mu sës incha allah Ousmane Sonko dina nekk candidat nañu déposer dossier de candidature am te jàpp nañ ni ak nu mu demee nii conseil constitutionnel dina ko valider incha allah donc loolu daal laa amoon lu may wax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di naan en tout cas bu kenn découragé bu kenn jaaxle bu kenn tiit nañu ànd ak dal ne nit ñi dem retirer seen carte d'électeur pare le 25 février 2024 ñu jëlee fi Macky Sall ak Amadou Ba nga xam ne moom la fi bàyyi mu naan day def continuité te yaakaar naa ni continuité am boobu moom rek la baax ak ñooñam. Est-ce que da ngeen dellusiwaat fii ci ministère bi? ñun lépp lu ñu war a def daal nañ ko def yaakaar naa ni loo xam ne pour défendre droit wu Ousmane Sonko mais lu ci ëpp solo mooy conseil constitutionnel ndogal bu mu war a jël suñu déposer dossier candidature Ousmane Sonko ñii ñëpp dañ leen jox ay pàcc responsabilité mais. Effectivement moom mooy ministre chargé des élections donc dafa war a tëddee njaaxaanaay donc tey candidat su indee représentant am war nga ko mën a recevoir wala laajte ay service am moom su fekkee disponible laajte ñu recevoir ñu waaye gis nañ ni daf ñoo tere dugg ci biir ministère bi bloqué ñu maanaam teg ko ay policiers te yaakaar naa ni processus électoral bu mu nee woon moom dina organiser ay élections yu transparentes ñun de gëmuñu ko ñun daal lu ñu jàpp te lu ñu doon wax. mooy nañu nommer un ministre chargé des élections boo xam ne day tëdd njaaxaanaay du bokk benn parti mais ñëpp xam nañu Sidiki Kaba APR la bokk te mënul fi organiser élection yu transparente élection yu jub ak élection yu inclusive parce que yaakaar na ni moom dafa war a jàppale Amadou Ba parce que jàpp nañ ne Amadou Ba suñ ko jàppalewul mënul gagner parce que kenn neewul ci ginnaawam waa APR sax gëmuñu ko donc loolu daal mooy mbir mi moo tax ñu bëgg a def le tout pour écarter Ousmane Sonko waaye seen pexe yi yëpp. yàlla ak dogalam tamit Ousmane Sonko dina bokk dina nekk candidat incha allah ma may maître Ciré Clédor Ly mu sànni ci kàddu yaakaar naa ne lu ma waroon wax yëpp wax naa ko jërëjëf.